ngalam mbëggee la xewi jànq lan moo nekk sa téléphone bi sànq ba léegi ma lay woo mënoo maa jël ah sëñ bi na nga def ma jàmm la woote yàlla moo gën a gaaw kaay ñu ci dama la soxla waaye lu mu ci munti doon nga téye sa téléphone baal ma maa ngi lan la ah jàng toogal yow gaayoo ma lu xew man daal gaayoo ma ah sama fit bi yëpp yóbbu nga ko lu xew daara problème bu rëy am na de ban problème paa bi toog ci saal bi waaw moom mooy borom kër gi moom kër gi léegi nag après ah yow dama ko xamee 4 mois looy fayuma ko loolu moo tax mu ñëw mujjee kon yow looloo tax nga fas sa kanam gi nii ba mu dis ñàngal mel ni bàmmeelu portugais man tiital nga ma yóbbu sama fit bi yëpp ah yow loolu day dara ah loolu day dara ngay wax mujj kii ma amee ko 4 mois bu nekk 200 000 muy 800 000 nga naa ma loolu du dara munoo koo ameel 10 mois mbaraan ko lekk xaalisam ana say tic-tac ak say feem ak say façon de faire lekkal paa bi man ku ma fekk may maraanante ki nga xam ne mot na ma papa loo ma war a wax mujjee doo mbaraan paa bi lekk ci sa wërsëg daal boo amul solution boo mu trouvé noppil dégg nga li ma la wax solution la da jànq mbaraan ko te jànq paa bi dama ko xam xool naa ko bu baax moom la Pikine la dëkk immeuble bu fa rafet paa bee ko moom pakk lambay genn wàll gi paa bee borom paa bi dafa juddu nekk bébé rek commencé tabax ay móola ki bant di jaay féex la def bay liw mbaraan ko lekk xaalisam paa daara déggoo dem wax damaa mbaraanantewul ak paa bi man paa yi damaa séqut ak ñoom lool paa yi da ngay séq ak ñoom dara tuuti rek du yàgg sax ñu ñëw naal ay waxi takk te man instant yi pare ma pour sëy takk kii daa takk kenn kii yor ñeenti jabar xam naa ko bu baax mais man musuma xam ni moom kër gi moom xanaa daawul fayeeku si lu yaas moom daawu ñoom man Babacar laa doon fay xaalis bi Babacar nag fan yii bi mu ñëwee ma koy dawloo naan ko tey suba ëllëg naa suba xam naa mu soxla ci affaire bi dama wax ko paa bi moo tax mu xëy ñëw toogaanu man ni fi mu nekk ni bu ma ko fayul génn rek saa yi kay moom ci nen laa toog boo toogee ci ne du toj xaayaan ku dégg séeréer mbaraanal paa bi lekk xaalisam sagam nag yow dangaa dëgër ba boo ko mbaraan dama koy mbaraan daar da mbaraan ko yow jeex na toogal may ma waaw demal mbaraan daan di woo sax léegi ma mbaraan ko lekk xaalis papa yaa ngi toog moom mooy mun a problème mi metti na trop sax problème boo jógee rek dal ca ba ca des bu mu jógee rek dal ca ba ca des ah doy na waa daal te lépp nag ay waajuram rek ñoo ko teg waaw bëgg ay waajuram rek lu mu liggéey rek jox na ko yaay waaye teral sa ndey moom bu dee tax a tedd kenn du la yërëm billaahi kenn musta dimbali sa yaay rek ba jëlee ci musa ba déedéet loolu mënut a nekk waaw Adja Fall moom kenn da koo gën a baadoo la ah Adja Fall li ko may mun a defal ci teraanga yëpp fu mu riiree da wut si ci kër muy mun a gi te bu dara desul lu du ay problème rek mu ñëw yokk ko papa kooku suñu nitu bopp la lu teraanga bu nekk defal nan ko waaye xëy suba te rek gàddu pelante bu fees taabal ji rek indil ko may mun ñuy wax mu ne ko marchandise bi nga jëloon 200 000 boo ko fayul ginnaaw suba ma tëj la kaso loolu neex na ah loolu neex na loolu lépp mu di ko muñ sant yàlla rek bu di fekkee ni moom problème la ñëw na solution rek problème bi fi am rek am na solution waaw xëy suba teel fa muy liggéeyee ñu dàq ko waa jànq nii nga def rek la nag defal sa cuuraay rek def garabu cet wala saytaan garabu cet la sax ndax ñun cet dugg nañu waaw na na saxaar si jolli rek cet abal ñu ci suñu kër gi ah papa papa ma ne ko cet dugg nañu waaw lépp dina jeex insha allah defal garabu cet rek te lépp nag Aya Fall la rek waaw lépp moom la xamal ma sama cuuraay li neex na yow li neex na di maa ko doon defar ah ci mooy may mën a gongo yii mooy mun a gonga neex na yow ah neex na trop sax yii bii di nga ma ci defaral waaw bii moom di nga ma ci defaral fii lañ xëy suba teel maam ja dee ah papa ma ne ko maam ja dee fi ni fi may mun a ni mu bëggee ak maam ji ñu xëy ñu ne ko tàggee ko ni ko dee na mu di ko jooy di ko jooy ma ne ko nan ànd dem jaale ji ñu ànd yoru ma woon lu dul benn 2000 francs ma jox ko mu jaalee ko te fekk na sët yi am na ñu jaxal 100 000 ñii 200 000 ñii 300 000 ñu di ko xeeb yi mbokkam yëpp banant ko génn ci may mun a dëkk bi daal na ngay am rek mais booy am ba amatoo ñëpp bala
di ko jëwee naan Maymuna dafa changé dafa beru appartement bàyyi ay mboqam Maymuna dafa génn famille dafa génn xeet lu ne wax na la ko ah jànq nii la kay man kay xawoon nga maa tiital jaaxle woon naa sax gan kat ganale ah bi ma ñëwee fekk la nga toog ak sa gan gi ni tekk rek man damaa jaaxle yow ñii laa ko bëggee firi rek xàppi jaaxle woon naa de ah loo dugg de dañ ci génn soobee yaa waaw li ma doon wax ndànk mettiwut léppay jeex waaw waaye gis nga baax yow nga ñaan ni sànni ñu ñaan kër gi moom cat dugg na ci mbokk yu bàyyi ko ah papa man daal man moom mooy mun a yërëm naa ko problème yu bari na yërëm naa ko te dafa nuroowul ak man moom doonuma dara man góor ñi nii laay defanteeg ñoom nii laay dugganteeg ñoom di koroosanteeg ñoom sorti di entrée sorti ndax góor ñi ñoo fiy dagg bu ma gàcceel ñoom boo dugalee ñoom rek di fajala say soxla mais mooy mun a dafa bañ góor moom waxu góor daal waxu ko dara bëggul góor moom soo ko turalee ko rek laa nga xol ba ah jàkk nag maa ngi doog a kontaan ci laa la xamee ah nii la gan-gane la nga fekk sa kanam gi bañ a yenu problème kenn du ko yenu bu ko yenu da ngay jékki-jékki rek décédé bu gaaw sax waaw nii nga def rek da kon nii nga def rek la maa ngi doog a kontaan ci yow ñaw kontaan naa de xeli ko lu sedd mu naan waaw baax na déedéet yow kii xel loo ko dal xeli ko papa naanal fii moom loo fi amul rek ci yow lu fi nekk rek yaa ko moom waaw manu ko naanal ba màndi papa mën ko naanal ba màndi li ci taawal yëpp yaa tax ñuy sonn gis nga sukk gii mu def nii suñuy baaxu màndi mag ngi njëkk ña dañ naan la boo demee tànnal sa jabar soo egsee rek danga ko yónni ndox mu naan ni ko may ma naan su la mayee nga naan sukk am nga jabar te moom ci yooyu lay dox ci yu baax yooyu lay dox wute naa man de yàlla moom ndeysaan ni naan yàllaa xam boole waaye maa ngi mun a moom ñu ngi ànd nii rek waaye bokkuñu ay feem man damaa xumbu joŋe yëngatu di defante yu baax waaye moom daa sedd rek ndeysaan. de laa la fàtte woon moom. yow ku fi indi sëri. Adja Fall. sëri nga ma doon wax Adja Fall. moo fi indi di ko ñàkk yow am nga jëm di duggati ci marchandise du Adja. sëri rafet na de. waaye nag moom Adja Fall lépp sëri bala nga la doon man bëgguma sëri bu weex moom. waaw kay bii moo rafet bii laay jël. ñëw bii naay sax. gisal fi mu génn ma bi ma jox. ban la jël. ah yow yii jàng da ngaa tànn bi gën a rafet. ah yow man bii laa ruus bi moo la. ah yow muy jéem. sëri rafet na. wuu jànq yi rafet na. nekk ci biir daal xaaral ma indi la nga xool. waaw daal naka te yow lii kii kër sànq ba tey yaa ko takk. wuy ma jànq tànn naa marron beige bi. waaw ndax temps yi moom damaa am mbaraanu paa. DJ Elzo moom laa koy defanteel te moom yii lay wër. yee koy daaneel waaw fan yii moom Elzo laay defanteel yu baax waaw. ah papa. ma ne ko sama mbaraanu paa bi laay wan bii marron bi. kii de toj na waaw may mun a laa la wax moom su meloon ni man moom ba tey génn na ci ay problème am ah papa. man góor ñi moom damay dugganteeg ñoom waaye moom boo ko waxee mu ne ma xale yu góor yi dañuy dóoraate ay kur faj mënuñoo maye xaalis moom dafa bëgg koo xam ne day am yërmande te loolu moom mag ñee ko def. kon dama bëgg nii daal kenn du ko seet fii ci kër kenn du fi ñëw fii. déedéet kenn du fi ñëw. dafa kii. dafa yaru daal dafa sedd torop dafa bëri kersa. naa ko seet fi mu dàq la. day dàqe rek. moom dafa mel ni ko am ay rab day dàqe rek. billaahi. mais baax na daal. torop may mun yaru kay ji moom la fekk baax gisoo ko yi muy def sànq day sukk ak di def lépp. ba tey na tànkam. du dem du dikk. di loolu xale yi léegi. cuy cap dugg génn. waaw xalaatu ko gis nga moom boo demee bàyyi ko fi boo ñëwee fi nga koy fekkaat demul dikkul man kay maay dem ak a dikk ak a defi affaire waaye moom defu ko moom wax dëgg yàlla. maa la ko wax. man de daan naa fi ñëw kër gi di fay ko julliwaas. mais bëggoon naa wax ak moom nag mais ñëw ma ko woon. muy loo ci ragal. ndax mag laa. moo mag yaakaar bu ma ko waxee daf may jànni rek. barki ya moom mënut a jànni mag sax dafa bari keesa. mag ba ci lan ah yow lu tax du la bëgg lu muy bañ ci yow. du ci daara loolu kay alhamdulilah rek yàlla bu ci ca dugg. yow moom yàgg naa am visu paa de daf ma daan wax daaru man moom su ma sañoon paa moo may takk. man nag lenn moom ma ci jaaxal. dama am ñeenti soxna. moo waaye loolu du problème. moom ñeenti jabar moom du problème waaw. mun naa nekk takkoo mooy mun a bëgg na takkoo moom dafa mel ni sax paa yee ko xaw a gënal xale yi ndax nee na ma paa yi ñoo ëpp yërmaande te dañuy maye xaalis dañuy def bii moom. ndax moom mii moom. dëgg nekk na ci sama xol trop. ndeysaan bu ñëwee ndax kii bu ma ko amee. dina ma mën a defar sama yaram. noddanti la say nuux wallaahi bullaay bu ñëwee ma wax ko. léeg-léeg may mun a buy ñëw ma ko koy wax. mais lii nag. teg naa ko sa loxo de. mel na ni sotti na. xanaa déggoo li ma la man maay dem
ma ne bala ngay wax dara dama ciy def dara. ñaw noonu la de góode day gaaw mbaa muy luxus. 40 000 francs yi maa ko def café Touba. fii de toj na café Touba 40 000. waaw ma ne ko ndaw café gu saf jar. ak suukar fa nekk ya ca des lépp kay dina ci am. ñaw papa daal yow may na mel na ni dem naa ca jàkka ji may naa la may mun a ba pare. yow man kat dama mosul gis jigéen buy dem jàkki demee. xanaa amul ay nijaay. papa yooyu samay feem la ak samay tiktak ak samay technique man fu ne laay génn yow moom bu lijjanti nun la koy kiyee en tout cas nan la may jabar te dinaa la ko may. lii daal bu sottee. waaw soobee yàlla ñi may yóbbu màkk ren yaay doon premier. alhamdulilah rabbil alamin bu boobaa ma jël bee màkk bi jox ko sama yaay mu aji ñaanalaale ma maa ngi may mën a. day mel ne dem nga sax. jeexal kontaan naa. yow daal papa moom. xam nga lan la. ah xam nga lan laa bëgg nga may wooy léegi. waaw. ton. ay waaye ndaw Samba. dégg nga loolu tonton. waaw damay woñ mu nuroog ton. bàyyil ma lay wooyee tons. booboo dàq xanaa sax kontaan nga. kontaan naa moom. jàkkaarloo. waaw. affaire yi nga. affaire yi waaw moo nekk. yow yii rafet na di. xanaa gisoo parfum de chambre bi gisoo. ah bi yu neex na jànq neex na waaye nag wuy ma man zone noire mooy sama kër tànn naa ñaari waaye boru Adja Fall kii ma ko de. ah am problème naa ko fa yow yaay sama doomu ndey. waaw waaw yow de moom nag sa xol dafa rafet boo yoroon moom ñëpp am waaye neel alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. nouvelle bu neex. paa bi nee na tonton bi tons. tons nee na dalay takk. billaay moo ko wax yow nag daal sa bari kerse gi kan boo amee da ngay sigg wax ak moom billaahi moo ko wax te nettali ci làmmiñu borom tonton loo wax. dëgg bu wér peng li mu wax maa ko wax dama bëgg ëllëg. buñ jullee tàkkusaan ba pare. waaw ñu takkal ma soxna. ëllëg mooy kañ sax. suba suba. waaw. kontaan nga trop moom waa waaye tonton dafa xaw a tembare. waaw xam nga may mun a mbokk yi daa bari mbokk yi dafa bari korosement Ngunjaan Jurbel Xombal Fatick Kër Sayer dégg nga yooyu yëpp ay mbokk nga fa. te pour ma dajale leen ba nu daje ñoom ñu lay doog a may jabar man maa lay may sax maa lay may jabar mais pour yëgal leen rek day xaw a metti léegi ma bëggoon ñu xaar tuuti ba pare may mun a dafa nekk ci ay problème xam nga maa ngi lay nettali borom yëpp munoo amee bor Adja Fall mu war laa tëj kañ ginnaaw suba xanaa ca kaso ba lañ koy maye moom il faut ñu kii ñu def naag ban fay bor yi daal ba pare. jànq la nag yow tamit bàyyi jooy nag yow tamit ah. ndeysaan. ma ne. bëri ñaata la. bariwul de. Adja Fall moom 200 000 rek la ko yoreel. 200 000 day xaalis. Sëñ Maodo Samb. bàyyi jooy ak 100 000 yi mu yoreel sëñ Maodo muy 300 000. ak jaxal gi ma waroon jaxal sama maam. waaw loolu ñor na trop xam nga bi mu jaxalul mbokk yëpp ko bàyyi il faut ñu rattaxal diggante bi balaa takk bi 100000 yi mu waroon a jaxalee muy 400000. loolu 400000 rek nga may wax nii. waaw 400000 du xaalis weccit kese la. papa waxuma 400 francs 400000 laa la wax. dama leen ne 500000 francs sax du xaalis weccit la. maam alhamdulilah na mel ne sa aajo faju na. waaw. waaw dëgg la de moom lu ne fàng de kenn du ko jeex. gëm naa lépp. lii dara jomb la ci. lii ñaata la. ñaar fukki junni. lii. muy 200. lii. wóor na yàlla 300. lii. ma ñàkk sama ndey 400000 la billaahi. 100000 francs bi nag. waaw. maa ko def ndékki suba. ndekki suba. waaw. ma ne ko ndaw ndekki lu metti te yaa ngi doxum laay la xëy na laa benn xar la. jar na bàyyi jooy yi mérito nga lu ëppal. waaw dëgg la de. wuy ma bàyyi jooy yow dara jomb la nag jigéen nga. dëgg borom karaw gu ñuul nga ñàkkoo dara. soo jooyee damay jooy bàyyi jooy. wallaay. ndeysaan jarul rus nag jarul rus billaahi may naan la ko fompa say rango ñëw yow tam bu ma jaaxal. gërëmal ma ko bu baax. waaw papa may mun a kontaan na trop nee na mu lay gërëm di la ñaanal kontaan na trop. la ma fi indi woon sax. dama bëgg loolu ñu fàttee ko. maanaam luyaas bi ma fi indi woon. waaw nañ ko fàtte buñ ci waxatee lenn. ñu fàtte ko. waaw. bu dee yow wuy ma nag yow nag yaa ngi gën a exage xaw ma nu lañ koy waxee sax yaa ngi yokk sa loxo nag arrêté sa jooy. yii nar a ñëw ci yu baax yëpp di nga jooy ba sonde ndax yaa ngi am ay teraanga te pareegoo paa bi bàyyeegu la de pareegul ci yow. te nag am na lu des. sëy bi bu tax paree bu ñu takkee ba pare. sama kër gi nekk fale bu soobee yàlla defu góomu ci turu kenn turam dinaa ko jël may mun a naka. may mun a aan. may mun a aan. waaw. kayitu kër gi dafa. papa buy ma kayitu kër gi booleel ñaari tur yi may mun a aan daara saw takkaleel tur yi rek. jeex na takk gi tamit nga jeex na boole ñu ñaan ñëpp takk xam nga mënut a dem bàyyi ma bi kenn lan moo tax. jërëjëf yal na la yàlla jàppale. jërëjëf kontaan nañ de. comme guddi na. damay ñëw bi egg kër gi jotee ma sama. dawal gaaw dawal léegi kay léegi rek dawal waaw borom téeméeri junni koy lu mu laaj ñu defal ko gaawal ñu jàppoo ko teg ko ci kii bi.
waaw jàppal. déet ëpp naa def. jaru ko. puusal nii tuuti ma mën a yëg. ah mën ngaa yëg sa bopp. waaw waaw jox ma borom dara. alal de day bari doole. ma ne ko boo amee alal rek am nga doole. waaw loolu am na. waaw waaw. mais xaaral lépp laa yóbbu mu ne naam ma lépp ubbeeku fii toj na ba noppi lépp ubbeeku ñëw indi ko jàpp. jàppal sama wuy ma soo paree waaw ubbi ko porte bi waaye nga jàppale ko mu yéeg papa nan déggante dégg nga. waaw jërëjëf. alhamdulilah jërëjëf ay yow lii moom yàllaa ko fi indi wala lu mu doon benn ngoon bi téeméeri junni léegi réere ma dee mujj mooy kon yaa ngi jooy ba léegi yow arrêté jooy kii dem na dem na jànq sa jooy daa far nekk dëgg rangoo ñaa ngi génn dil bi day mut sëkk nag yow jànq loo fàtte. waaye noo créé rangoo ji ba muy bas basi nii ay yow système rek la ay feem kese. am nga ay feem kay wuy ma téeméeri junni nan sant yàlla te gërëm suñuy waajur lii lépp liggéeyu ndey la yow est-ce que ay vrai billet la. làmbal waxuma la pire foo billet boo ko nee nii du nooyi gis nga ni mu nooyee pire billet la fii koy toj na ba pare ma ne la xoolal sa ndeyee ko liggéey lii jommuñu sa yaayee ko liggéey moo tax dama naan la may mën a sàkkal sarax wëndeel ko sa bopp sa yaayee liggéey lii te affaire bi ndey ci la bu nu kenn rey xam nga bu nu kenn jaaxal yaay ju baax muy jur doom ju baax bu nu kenn fitnaal toj na